benn bàkkaar a ngi nii. bàkkaar bi j'espère que yow newuloo ci. boo ci nekkee bés ni ki tey léegi na nga ko dindi na nga ko sori. subhanallah, déglul bu baax. bàkkaar bi képp koo xam ne dee fekk na la ci bàkkaar bi yow aljanna doo fa dugg. yàlla nañ ci yàlla musal. soo duggee safara fa ngay sax ba faw te doo gis yonentu muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loo mës a jëf ci lu baax perte nga ko bu la ci dee fekkee. yàlla nañ ci yàlla musal. mooy lan mbokk yi? mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. bokkaale bari na façon. tey am ñu bari ñoo xamante ni lam la ñuy takk. am na lam yoo xam dañ naan lam bii de ñu tuddee ko tur bu ñu ko mën a tuddee daf may protéger. yaa ngi bokkaale yàlla subhanallah. bu la ci dee fekkee xamal ni yow perte nga. j'espère que takkuloo lam. déjà jullit bu góor warul takk lam. jullit bu jigéen warul takk lam yaakaar ci protection wala boog tiit ci mooy que ne da lay dindil mbugal. nit jullit bu góor ak bu jigéen daganul ci moom muy takk lam yooyu nga xamante ne dañ naan boo ko takkee daf lay protéger da lay aar. loolu yaa ngi bokkaale yàlla subhanallah. ñenn ñi ay téere la ñuy takk ko ci ndigg bi. des fois ñenn ñi fu ñu liggéeyee, des fois ñenn ñi ci oto yi ci volant bi subhanallah. des fois ci kër yi, des fois ci place yi, ci magasin yi takk fa ay téere. ñenn ñi suul ko, ñenn ñi dem am fuñ ko denc, ñenn ñi subhanallah, ñenn ñi avant ñoo génn seen kër jël ay mbir sangoo ko daal di diwoo ay mbir ndax lan wut protection ne lii daf may protéger. ana yàlla? yaa ngi bokkaal yàlla. ñu bari nag xamuñu. yàlla nee na ca sourate Yusuf mooy dernière page ba, xoolal yàlla mu ngi wax mu ne wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. lu gën a bari ci ñoom gëmuñu yàlla lu dul kan dañoo rax di ci bokkaal yàlla. kon mbokk mi wax ji dama yéene sam bopp aljanna. yàlla nañu yàlla dugal aljanna ñun ñëpp. yéene la ko. ragal dem safara di ñaan yàlla na la ci yàlla musal. kon bu dee da nga takk lam yooyu nga xam dañ ciy wut protection wala ay téere, moo xam fii nga ko takk, moo xam fii ñenn ñi ay ndomb ci oto yi, ci kër yi, ci place bi, mu ngo ci machine bi, dindi ko avant dee di ñëw. soo deewaale bokkaale aljanna doo fa mës a dugg. safara ngay dugg te doo fa mës a génn. loo mës a jëf ci lu baax perte nga ko te doo gis yonentu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ci yàlla musal. allahumma amin ya rabbi.